ba léegi ci weeru alquran muy weeru koor weeru méditation dellu dund alquran dama la man ca suurat alxashr muy l'exode di suurat numéro 59 nga dem ci verset 7 ci feewu verset bi laa bëgg ñu méditendoo ensemble yàlla di ci wax ne lépp lu leen yonent bi jox sallallahu alayhi wa sallam bu leen hésité jël leen ko lépp lu mu leen tere bàyyi leen ko yàlla ne ragal leen yàlla ndax mbugalu yàlla dafa tar subhanallah donc juuyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki daal di daanu ci mbugal bu tar boobu kon bépp façon jaamu yàlla lépp loo xamante ne danga koy jaamoo yàlla moo xam julli moo xam woor lépp na nga laaj nan la ko yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon defee nan la ko jàngalee dama la mën ca suurat Hashr verset 7 yàlla ne ba'da billahi min ashaytan rajim ma afaa allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم دغلول وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب